alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi jëm ci koo xamante ni dafa bëgg xaalis di ko ñëwal ci bépp côté, wala nga nekk ci benn affaire, nga nekk maanaam ci wàllum commerce wala nga yëngu ci dara nga bëgg xaalis di la ñëwal ci bépp côté. lii ñuy joxe tey pour yéen la, te boo leen ko defee comme ni ñu ko wax incha allahu rabbi di ngeen ci gis njëriñ bu ma am solo. Balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne, aimé vidéo yi teg ci di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo yi ba pare di ko partagé, loolu moo ñuy wane kay yéen yi ngi ñuy bàyyi xel. comme ñun ko waxee rek, képp koo xamante ni dafa bëgg xaalis di ko ñëwal ci bépp côté, wala muy yëngu ci benn mbir bëgg loolu muy dox xaalis di ko ñëwal ci bépp côté, incha allahu rabbi dangay dem surat Anfal. Ginnaaw bi nga demee surat Anfal am na benn aaya bu fa nekk mooy surat 16. surat Anfal mooy surat 16, nga dem verset 96. boo demee verset 96 am na aaya bi mi ngi naan maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqi. foofu nga yem, ci baaqi bi nga yem. maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqi. dangay jël alwe bi ñuy bindee nga bind aaya bi ma wax, nga bind ko 111 fois, muy téeméer ak fukk ak benn nga koy bind. ginnaaw bi nga ko bindee nga def ko saafara bi nag jarul ndox bi muy bari, tuuti rek, tuuti ndox baax na, loo xamante ne dina mën a raxas alwe bi. ginnaaw bi nga ko defee dangay ut jaaro xaalis ngay ut. ginnaaw bi nga amee jaaro xaalis nga ut fois nag ngay ut, nga def ko ay morceau, nga dagg ko 9 morceau, muy juróom-ñeent dagg-dagg nga koy def. ginnaaw bi nga defee loolu noonu nga ut sa marmite, nga togg li ma fi wax yépp, nga togg ko def ko ci taal, jël saafara bi def ci, jël jaaro xaalis bi def ci, jël juróom-ñeent morceau fois nag bi def ci. bu la neexee nag mun nga cee def nag say saf-safal, yaa xam lu muy àndal, ay poobar wala xorom wala kaani, yooyu yëpp mun nga cee boole, waaye bu mu am soble doo leen ko ci boole, du ci bokk. léegi loolu noonu ginnaaw bi nga ko toggee ba pare ba mu ñor ba pare, bu li nga togg doo am dara loo xamante ne rek danga ko ciy tuur, doo ci tuur dara. ni muy demee ginnaaw bi nga ko toggee ba pare ci sa marmite wala sa casserole daal, yaa xam foo koy toggee, muy marmite wala muy casserole, foo ko def baax na. ginnaaw ba nga ko toggee ba pare dangay jël juróom-ñeent fois dagg-dagg fois yi nga lekk ko ba mu jeex. boo paree ñeex bi tamit nga naan lépp, ñeex bi yëpp danga koy naan, amul dara loo xamante ni danga koy tuur. te yow kese yaa koy lekk, ñeex bi tamit yow kese yaa koy naan, keneen waru see ñam ku dul yow kese. ginnaaw bi nga defee loolu noonu ba pare, nga jël jaaro xaalis bi nga takk ko, bu mës a denc yow. incha allahu rabbi képp ko def lii ñu la wax nii ñu ko waxee, incha allahu rabbi di nga ci gis njëriñ bu am solo. incha allah xaalis dina la ñëwal te dina la yomb bu baax a baax incha allah. kon tey loolu la leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf.